ah sëñ bi man nag ginnaaw yàlla ku nekk xam na ne man yow rek laa yaakaar. te yow rek laa gëm ndax sama papa moo ma wax ma topp la. loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi. li tax ma indi la ci kër gi nag dama bëgg nga def ci kër gi weeru koor gi yépp ndax sama jabar sonal na ma lu ma teg mu lekk ko te yow wóolu naa la. dëgg la. tey dama ko nax pour mu dem seen kër du fi reere léegi dama bëggoon daal nga defal ma ko loo xam ne moom du mun a lekk bu tiimee bool bi rek day suur. incha allah. kon loolu nga bëgg. loolu rek laa bëgg. incha allah dina am. incha allah waaye léegi nañ reer ba pare naa la wax yi des. sëñ bi bisimilah sëñ bi tey sëñ bi kay yéeme sëñ bi ndànk jërëjëf sëñ bi. sëñ bi kontaan naa de. mais moom bu doon sama xarit du wax kàddu ko bu ma dégg ko ndax damaa génn. Ndeysaan mu ne maa po suufa ngay dem daanooti.